wax ji gën a wóor mooy kañu kalaame moo ki kalaame ñëwee moo ku ci nekk sañ ngaa wut ku la layal ci kanam yoon sax noonu nag moo wax ne moom ka kalaame mën na ko waaye kañu kalaame moom mënu ko moom la sara bi wax naa yaani ànnal matluba yajuusu lahu an yuwakkila man yuxaasimu at taaliba kama anna lit taalibi an yuwakkila man يداعي المطلوب وهذا هو المشهور الذي به الحمل لدى القضاة ومنح سحنون رحمه الله تعالى المطلوب من أن يوكل غيره وبعضهم منع التوكيل مطلقا waaye saye boo jàpp rek wax ji jëkk ji ñoom ñaar ñëpp ku ci ne mën ngaa wut ku la layal ci kanam yoon waxaayu suma tawkiilu foofu xam ne wakiil ga bil itlaaq nekk na ci boyal kazalika loolee ak tafwiidu mooy tawkiilu tafwiid bi ittifaaxin ci ak dëppoo am na ñu ne soo ne ko yow day nga ma délégué naa la waaye taxul na nga ràññeel la nga ko délégué am na ñu ne loolu wër na te kon dañuy jàpp ne danga ko délégué ci lépp amul fenn foo ko ca yemale xanaa rek ñu seet nag ci aada ku mësaa wax loolu fu mu yem buñ seetee ci aada rek ku mësaa délégué nit ci doyloo ko ci say mbir fa mu war a yem wala koo koy sañu yem am na nag ñu wax ne yow day yaay sama ndaw wala délégué naa la kese du doy faaw nga ne ko délégué naa la teg ca ci lépp wala nga ràññeel ne ko délégué naa la nga doxal ma sama diggante diw ndax daa am lu séq ci wax ñooñu moom benn nga ràññeel am foo féetale délégué ga wala soo bëggee mu nekk lu matale nga ràññeel ne ko anta wakiili al mufawwad jàll ci leeral ne danga koo déeral mbir yi yëpp mu la ciy taxaw te ne ko nag dama laa délégué ci saay mbir yëpp mbaa mu ne ko délégué naa la rek def naa la ngay sama ndaw yem ca te ràññeelut te nga bokk ci gaa yi wax ne loolu doy na sëkk moom mu ne ko délégué naa la ci lépp ñoo yemoo su demee nii itam kat moom moomee ñu délégué dañuy seet ci aada rek kuñ masaa délégué bu mel noonu fa ngay yem mu yem foofu ci mbiri kooka waaye nag du tax rek mu daal di sañe soppandiku ci mbirum yëpp bu weesu nañ ci xamoon ci aada te itam nag soo ko nee mbir sàngam day dama la koo féetale wala yow day dama laa féetale saay mbir daal di koy joyal koy kat lu mu la defal te fekk muy sa maslaa rek muy sa njëriñ loola doom mooy yëy waaye lu mu la defal te du sa njëriñ it nga sañ caa génn ndax ba nga koy féetale mbir ma itam wut njëriñ moo taxawoon lu may nag yaa ko waxoon ne ko yow daal doy nga ma sëkk loo ma defal rek loolaay wéy moo xam sama maslaa la moo xam du sama maslaa maanaam moo xam sama njëriñ moo xam du sama njëriñ boo xasee ràññee loolu moom lépp wéy lu mu la defal rek mu wéy ba mu des nag yent yoo xam ne daañu ko ràññeel faawu bale caa jëfandiku dara diisu la ci mooy sase sa soxna ak sa doom joo xam ne xiig la nekkagul jeeg bëgg koo may jëkkër ak kër gi nga dëkkee bëgg koo jaay ak jamono yi jaam amee jaam bi nga xam ne muy sut surga di la liggéeyal mu bëgg a jekki-jekki jaay ko yooyu daal moom yéen yi daal moom faaw rek da nga ko ci jox ndigal lu wër ne ko faseel ma sama soxna si mbaa mayel ma sama xiig bi mbaa jaayal ma sama kër gi mbaa jaayal ma sama jaam bi xam na nga ko wax bu xappati waaye du sañ a jékki-jékki rek ne yow kat yaa mu féetale woon say mbir daal jékki-jékki def kenn ci yooyu te amu ci ndigalul xappati lu wër a wër moom la saraa bi naa yaani anna tawkiila iza lam yuqayyad bi shay'in ka an yaquula lahu anta wakiili aw yaquula lahu wakkaltuka fa zaaka tafwiid fa in lam yutliq بأن قيد بشيء كأن يقول له وكلتك في قضية فلان قصرت وكالته عليه هذه الطريقة
وهناك طريقة أخرى تقول إن الإطلاق لا يفيد توكيلا بل لا بد من التنصيص على عين الموكل عليه أو التفويض ويتخصص بالعرف فلا يتعداه وإذا ثبت التفويض بالنص عليه أو بالإطلاق على الطريقة الأولى فلا يمضي من تصرفه إلا ما كان نظرا ومصلحة لأن الوكيل معزول عن غير المصلحة شرعا إلا إذا نص له على غير المصلحة فأن يقول له وكلتك على ما هو نظر وغير نظر فيمضي تصرفه إلا في أربعة فلا بد من النص على عينها طلاق زوجته وإنكاح بكره وبيع داره وعبده mooy wala siyam ji duñu xayru ma dara la nga xam ne fii nekk na ci moom nazarum seet masla waaw bi nga xam ne def nga ko koo doyloo koo féetali sa wàll yëpp na nga ko waxee wàcc na nga ko ràññeel waaw kooku daal lu mu la defal te gis ne moom maslaa la ci yow daal loolu moom doo ko sañ a tëj waaye nag bu defee loo xam ne ni du maslaa ci yow walaa yooyu day fekk lim ci teg illaa bi nas dara ci yax tabarin bu dugul xalam suñ xumoo ni ca matala maanaam bu la defalee loo xam ne nii ñëpp ñu ko dégg dañ ne loolu de moom ëppoon naa def te tax loolu yooyu mooy dañ ko ràññeeloo nekk man daal loo ma defal muy sama maslaa mu ñàkk nekk sama njëriñu ci loo ma defal daal moo rek loola moom doy na dangaa jàll ci ràññeel ku nekk moom doonte sax sama maslaa ci saahiram daal sama njëriñu loolu baax na ci man kon moom nañ bu la defalee lu ñëpp maase ci ne loolu moom foo naa def du tee loolu wér bu fekkee ne àggowoon ci ràññeel ko noonu nag waaw kon moom bu la defalee loo xam ne sa maslaa la loolu wér bu la defalee loo xam ne sa maslaa la nga fañ koo teg saa kii nag lëxoo ñeel na ko taqdimu man jiital koo xam ne yaraahu dana ko gis bimis lii ci am kemam aw bax bi maa wala lenn la nga xam ne sadaahu sàkku na ko te ki nga xam danga koo doyloo ba féetale ko sa mbir yëpp nag sañ naa seetaat keneen kum doyloo moom it koy féetale mbir moom wala boog mu jël yenn mbir yi féetale ko kooku parce que doyloo nit loogu mel ni bii ñu wax nga xam tënkoo ko nag ba délégué kenn rek tafwid mooy féetale ko sa mbir yëpp ci boppam naa seetaat keneen koo xam ne moom itam doyloo na ko mbir yi féetaliwaat kooko ñu ne déedéet bu kat ko doyloo féetali ko mbir yëpp la caa am kay mbir yi lu mu féetale keneen waaye nag jël lépp tegaat ko ci loxoy keneen moom sañ jooju wax nag seeboo jàpp ko mooy ñu jekki-jekki rek féetaliwaat mbir ma keneen da caa am ndigalum mu féetale woon ay mbiram bu kooko nee nag diw de moom nangu naa li ma la féetale woon lépp nga wëlbati gu féetaliwaat ko la doyloo laa ko doyloo loolu kon baax na waaye coobare bopp rek moom dañuy jékki-jékki mbir yëpp ko ci loxoy keneen te ci ndigalul ki ko féetale woon mbir yëpp farabina yaani an al wakila al mufawwada lahu an yuwakkila gayrahu tafwidan يخصصه بشيء أنه قائم مقام موكله يفعل ما يفعله موكله من التوكيل وقيل ليس له أن يوكل تفويضا إلا بإذن موكله الحلامة الناجي به العمل عندنا كلا خمني وكيل يرنكو مخصص ci lu ñu ràññee yuqaddim kon di sañu jiital keneen inil jahli nga xam ne leen def ga itam nga jël nga bàyyi fukki na bële jël beneen jaarale ci diggante ay jahlu ay ni illaa in fukki na nga leen dem atteef na am lu def ga di fii ci jiital boobu soo mu def xakkama fukki na nga koy in fukki na nga leen dem atteef na aljaalu te digg ci jiital boobu ñu wax léegi nga jël xukma doxale diggante
ak aljaxlu ji ñëwee ci bind boobu damay wax at naxu boobu wax naxu koy wax rek naxu day bañ nga ne indil jaxlu indi dugg ci mustara te jumtukaayu sart boo wax itam in xukki mu bële door ceetu jaxlu mel ni kon naayu bi day jiitu fi'lan loolu rek la ñuy bañ te loolu boo jógee beneen xukki jaaral diggante in ak jaxlu nag bëgg ko nag loolu la ñu nangu ci naxu weesu woon mooy ba mu la féetalee mbirum yëpp tool nag mooy bu la féetalee ci ay mbiram ràññeel ko loolu moom ñu jekki-jekki féetewaat ko keneen tey mbir mu yaatoo yaatu moo xam ne yow dong mun a taxaw boog borom dara ji joo xam ne bu féetale defal sa bopp da nga koy def lu rek nga xam ne yow defloo ñëpp xam la ca ne koy defloo waaye féetewal sa bopp koo cay doyloo rek féetale ko mu defal la ko ci amee daal nekku ca waaye bu ci amul nag te loolu mbir ràññeel ko te ko keneen kookee bu ko wóoree ni li waroo koon a def ci ndigal ne ba tey boo ci amee ndigal moom añ loolu nga xam ne lim la féetale ràññeel la boo ci amee ndigal féet keneen xam ànd na caa yow loolu dara nekku ca waaye nag ndegam amoo ci ndigal ci moom ci jekk nag at ko keneen kooka may xam ne ne dikkat yow waroo ko woon a féetale keneen te ti koo nangu bu ca dara xewee nga doyloo waatoon mooy gàddu fay mën na ne yow waroon a beneen délégué fii su fekk nag moom loolu moom mi nga délégué waat ñi nga xam ne yaa ko doon defal sa bopp too rek yow ci sa bopp yaay war a fay daa xaw a gudd moo tax sarabina yaani anna gayral mafroodi mislahu an yuwakkila gayrahu ala cheyin mimma wakkila alayhi an yajxala lahu attawkiila muwakkiluhu su bokk aada defal ko ko daana sharif al qadri ne misluhu tawalla sharata ma wukkila alayhi lahu hina isin an yuwakkila gayra allu jawaasi tawkiilihi fi hadihi surati koona muwakkiluhu yaclamu بأنه لا يباشر بنفسه ما وكل عليه مشتهرا بين الناس بذلك يعلم به الموكل ويحمل على الحين كوينتي خمنا كرك لم يعلم الموكل كن مشتهرا بين الناس بذلك فليس له أن يوكل وكل ضمن إن لم يعلم الوكيل الثاني بتعديه وإلى ضمن هو عدم اللياقة كالشيء الموكل فيه في جواز التوكيل وكل غيره في حالة جواز توكيله لخيره ولا هو فالأصل من وكله بصلاة بداني لموي ne moom mi ñu délégué at keneen doyloo ko moom it dal di délégué waaye nag day mbir moo xam ne sañ na ca loola nii ne man kat maa la doyloo woon léegi doyloo tuma la waatum ni ku ñaareel ko daal di follikoo ne moom mbir yi ku ñaareel kookee ne ko yow itam kat génn ay mbir man naa wéy rek di soppandiku te lu mu soppandiku ci mbiru waay ji mu wéy tax ne doylu woon ba délégué waat ko moom it folliku na moom mi nga xam ne moomu mbir yi moom mu folli leen ñoom ñaar yépp ni mu follee ku njëkk ci mu follee ni ku ñaareel ka nga xam ne mu ne taw kii li ca délégué ñeel na ñaar xamaa toog loo xam ne zaada ëpp na ko minooy bokk na ci la ñu tere
indal xulamaa fa way xam ne ñu bëgg ñu taxawal la ca day mbirum xuloo kan ku xam kenn day nangu nga délégué ñaar mbaalu ko ëpp cëq bi nangoo naa yebal ñëw par ci ñu layal ko kenn gàntoo rek ne ay ñaar mën nga waxal ñaar ñu waxe ne ko yebalal kenn rek moom sax la ñuy wax loolu ne bu doon ci wàllu jaay mbaa jënd mbaa leneen moom ku lépp benn délégué jaay mbaa li ngay jënd dara mbaa ñett ko mbaa ñu jëndal la ko dara nekku ja su wàññi ga li iqraari ñeel saxal ga wal inkaari ak weddi ga ci lil ixtisaami ci délégué xuloo ga yeey wala bi raddi ci delloo kenn mu lay nam yoon ne ko du ma nangu nga gàntul ma waaye nag damay teew ci kanam jataay bi nangu may nangul saa bopp su ma waree gàntu weddil saa bopp loolu ayut waaye nag léegi ci kanam yoon ba noppi ne ko nag dara du ma nangu nga dul ma dara boole mbir ma bañ ne la loolu mënta ñàkk benn bala woon jee mu nangul la yow nga ñëw teew bu àggee ci war a nangu la war a gàntu nga waxal sa bopp bu rek ñu nga dër yaani anna man wakkala wakiilan lil qisaami wallahu fi wasiqati tawkiili al iqraara wal inkaara من الحضور معه في مجالس الحكم فالتوكيل حقيق وجدير بالرد على الموكل لما ذلك من الضرر على قسمه يلزم القسام معه إلا إذا جعل للوكيل الإقرار والإنكار أو التزم الحضور معه إقرار foofu xam ne saxal ga dikk na ci ak beri mooy ci ak sori amul xisaam mooy xuloo ga xayru moomalin bu mu jëfloo délégué kat laa taxawal ma ci mbir xool mu ne ko mbir sàngam délégué bëgg nga taxawal ma ci loxo deele weddil ma nangul la it nangul ma ni ma yoon jot na ma duma ko bañ moom nag daal di ko nangul teg ko loo moom mbir mi nga xam ne ci la ko doy la woon ba yebal ko ca leneen la lu bokkut ak loola kon nee na bu ko délégué woon bu ko neexee gàntu ne ko man ko nangul rek waaye bokkut ak délégué woon wax naa mu war ko waaye faale ndegam moom da ko ràññeel ne ko mbir sàngam nga defal ma ca tindil ma ca waaye moom nangul gàll ko ci la bi waaye jotewut ak dara li mu ko délégué woon bu ko neexee bañ يعني أن من وكل وكيلا على حق معين والإقرار والإنكار فأقر بشيء آخر لا تعلق له بالحق الموكل فيه إقراره غير معمول به موكله شيء منه وقيل يلزمه كل ما أقر به ni tawkiiluhu ak déléguéem xalu mati nekk na ci xuloo mooy yenatin bi di buñ ràññeel fa tàgg ga xinahu bu ko doyadal ko du ni ci xuloo ci yoon yow laal ni
dañ caa yéex a jublu kenn waxu ca dara yoon tàmbali ko wëlbatiku taxawal ko diir bu yàgg-yàgg door a bëgg a tàmbaliwaat àggale ko mu yeesalam délégué woon naa ko moom la yeesal googu jëru ko mbir mi mu ràññiku la doyloo na ko ci rek lu mu moo xam dañ caa yéex a jëm moo xam nañ koo tàmbali ba noppi sotti du ca dara kee dafa yàlla lool moom mooy boroom mbir mi day laajaat kookee mu délégué woon ne ko waaw lam ba léegi ndax yaa ngi koy jàpp wala jàppatoo ndax ba tey la déet amin jëru ko ci moom ku yóbbu rek jàpp ko caraa di wax yaani annal wakiila ala qadiyatin muayyanatin wala mir fiiha illa ba'da tuulin aw biha wattaalati alxusumatu fiiha fatt wakaalatahu naam inda alkasiri yas'al muwakkilu anil wakiili ahuwa ala wakaalatihi am laa teg laa yas'al إذا كان الموكل غائبا فهو على وكالته بلا خلاف فكون نك borom mbir mi waa ji dafay nekkul waa ji mu délégué woon ba tey moom mooy délégué ba rek amul genn wuute wa ina nag xuddina di jiitaleef ko dil muxaasamati ñeel ak xuloonte wa tamaa la nga xam ne araad namm na ko max man ànd ak nga xam ne xante naag moom waraamati amin si amu sos uxraw kon fëlëxoon ko zaata loole ci saa am boyal na man ko nga xam ne wakkalahoo wakkiloon na ko fajut alayhi ci moom nisfu xaamin genn wàllu at min sa taw kii ni la tàmbali woon taw kii ga pour xisaay ni ñoo xuloo ga ne kooku daa wax ne doyloo naa daal yow lépp loo xam ko seq nit ñu war koo lijjanti doon ñu mbiri xuloo yooyu daal féetal naa la ko nga xam tey ko ci lim seq jiw boo xam ne moom rek kenn ku mën doon ci kaw suuf dañ koy lijj rek doy nga wàcc xam tey boyal dañ ko ci dara ñu xeet saa yoo ko toppur diggante nag kenn ba ko mën ngaa jàll seet bi moom itam taxawu ko ci nañ ko taxawoo ci kee maanaam boo ko kenn bu ko kooku jeex du aajoo nga di ko laayal ndigal ne ko ndax kee mën naa caa jëma moom ci israbina yaa wan lil xisaani wala mu yuayyin lahu xaqan wala saxsan bal atlaqa nga ci wàllu lépp lu ñuy xuloo ci kanam yoon waaye néewoo ko topp tool sama diggante diw képp mbaa ak sàngam doom bal atlaqa nga ko boyal rek mu daj këpp suma in am shaba maha shaxsin wa tammat xusu an yunsia xusoomatan oxra maha alqasmi aw xayrihi kon dañuy seet fa in kaana qabla maani sittati ashhurin loolu ma genn wàllu at min faraqadiyati ula kon fa huwa ala wakalatihi wa in kaana maaniha kon jaddada wasiqata tawkil tasala xisaamuhu aw zukira siqati tawkili dawaamu tawkilihi wastimratan fa huwa ala wakalatihi maa lam yaxsilhu almuwakkil wax ne bu fekkee ne léegi ba mu jeex ñu war koo lijjanti nga war ko saa taxaw ci wàllu yoon diggante bi matu juróom kon moom la ngay jékki-jékki ma rek doo aajo nga dem mu lay yeesalal wóolu gëm la wóolu woon waaye bu ma tëj mi genn wàllu at nag da ngay delluwaat mu yeesalal la kayit yi doyloo gum la doy la loolu mu ne lu may maanaam mbir mu xuloo moom dañ ko tàmbalee day nekk luy continuer rek dëggul benn yoon xam nga léegi waxoon daa dag noppi nga te juróom benn weer waaye bu fekkee leen lëggul benn yoon mbaa moo kayit wa ne la wóolu wóolu moom daa sax lu yàgg-yàgg jël ci moom
di leerlu boo xam fan la tam ba tey fan la tegam rek mbaa déet waaw moom lay wax aw fukkira tawkiili dawaamu tawkiilihi wa istimraarihi yëpp moom fax waxal kaalit yi maa lam yaxsilhu al muwakkil kooku li fekk ñëw xool naa la rek moom du aajo ñëwaat ci moom di ko laajaat ndigal mbaa dara nga xool li ci saraba ne suma an shabal qisaama daa mel ne suma innal an shaa al qisaama rek la ba mawtu moom nga xam ne wakkala délégué woon na ak wakkiil wala mu faatu kooku it xam ne kaana amoon na ñu ma tawkiili ci wakkiile ñu tawkiili ci délégué ki nga xam ne moo doon moroomam ba féetli ko wala mel moom ci ko wala kookee faatu rek moom mu doyloo faatoo loolu jeex moom doyloo bu faatoo it mu jeex waaw nga moom mi nga xam ne moo doyloo kee ba wét ko mbir yi moom bu ko see faatu moomatul mbir yi léegi doonoom ñoo ko moom kon kee moom xamul ba xam ay doonam ko wóoloo ñi waaju ñu ko waaju wóoloo mbir xam nga waaj bu fekkee ne léegi moom faatu na xam nga woon moom itam aji doon du mën a ñëw ni li mu joxoon saabaay mbal ba léegi mën naa koo doxal yaa ni isaada alkiilu batala tawkiilu amma bin nisbi wakkiili moom fali an laysa xaqan yuras xataa yu taali warisuhu waaw nee na bu dee koon moom xam nga ne doyloo dañ lay doyloo rek waaye du doon boo fi jógee nag ñu doyloo sa doom mbaa sa jarbaat mais nga doyloo loolu moo tax kon moom ñu doyloo mu faatoo rek ak waa wa amma butlaanu nisbati li mawti li muwakkili it mooy fa li ann al xaqa intaqala li warasatihi waaw mais itam ni ñu ko xewlee bu fekkee ne waaye ji moomul ay yëfam jégal ko nit ngir moom moo faatu ah ba tey xam nga ne ñu xasee faatu rek mu yi kañ doyloo mu jébbal mbir yi way doon ne xamal leen ne leen mi ngi nii nga xam ne farrafa al wakiilu fi shay'in ba'da hilmihi bi mawti muwakkilihi fala yalzamu fa wa lahum raddu fi'lihi wa amma tala hilmihi bil mawti fa huwa laasimun lahu waaw lu ñu doyloo ci ay mbir boo xas yéeg ne faatu nel kupp mbir yëpp ko woon waaye boo xas woon faatu na boo defaatee dara ca tey ko rek xam nga ne faatu na rek ñëwee mën a dund la nga def ndax yow ba nga yëgee ne kon ne fa nga war a kupp mbir yi soppandiku leneen rek ñëw mu ndikk mën koo dindi fekkee da ngaa yëgutoon ko ba jot soppandiku dara ci gannaawam faatu waaye yëgoo ko nag waaw loolu moom dana wéy nit ka nga xam ne wakkalahoo délégué na ko mu wakkalun mu wakka ngay yàq ni isma xool ku ñu délégué yan xasilu mu bi mawti man ci faa xam ne wakkalahoo délégué woon na ko ngaa doyloo kenn moom mi nga doyloo nañ sart yi tax mën a doyloowaat keneen ba mu doyloowaat keneen nag la wax ne moom bu faatoo itam du tax kee moom xooli ko fi saasa ci cosaan yaa ngi fi rek comme doyloowaatoon li fi bàyyil ndax ci ma ñëw la joxaat la ko jóge ne faatu na bàyyil